قالوا للكني وبساتين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di siyaare bu baax di siyaare mboolem waa ahlu xasida yëpp rek wante di jëli siyaar bi Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér wante di siyaare mboolem ñi nga xam si ñu siifur si émission Daaju Xasida mu mel ni ñu woon ci xasida xaaloo wante tey jii ñu war a continuer li nga xamante ne si moom mooy xasida ga mën koo daal di tëj mu mel ni ñaari biir rek moom moo ci desoon ci ñaari biir di woy tam Cissé nii rek la ko jànge ndaxte comme ni ñu koy faral di waxee rek ndax njàngum Cissé dañuy faral di wax ne moom maanaam day faral di tëj araf yi wante day faral di njàng mi day tooy ba pare day saanu te wayet maam day génn bu baax a baax kon loolu lu mat a bàyyi xel la ak finition yoo xam si moom mooy mujjantal gi mooy tam muy wér ba noppi di bañ a njóogaane ndaxte njàngum Cissé ñaar bu njóogaane rek day xaw a kemaane kon ñu fas yéene indi rek يا من يلوم فلا تجزي وداع ذلي عزاز من فقداني دنيا بمازولي إن كان عيبي يزول في ودامي فذاك عيب النبي ليس يوصيني kon liñ ciy wax ni moom mooy waral njóogaane ji mooy fi aji xaraf yi xamante si boo ko tijjee njàng mën naa indi ak njóogaane muy lu mel ni nga ni yaama yàlloo mu fa xam nga loolu yaa ngi wax maam ji mu yax bi wante njàng mi des naa nekk ci ton si dëgg kon faaw yaa may yolu bu dëgg nga ne ba tey nii ngay benn njàng naa ne yaa man yolu waaye da ngay jël yaa man yolu wala tuzir wada wazali nga xamante ne si mu wala way woo noonu maam ba tey am nañu koy indi si waaye bu dee ci way woo noonu maanaam bokku ci ni mu koy indee maanaam ñu bëri nag moom dañ koy faral di yokk wante mu mel ni comme nga jël rek ajabani xayru ba xel yooyu noonu ba way woo noonu ñu bëri dañ ko ci yokk wante ñu yaa may mu bara tuzir wada azabi aslastu min faqdati dunya bi mazun ba tey foofu am na yoo xam ne si defal dina wala durani ya maam faaw wala xaw aw yoon ñu koy sant yàlla rek ko sant ku tedd ki rek wante ñu ngi leen siyaar baax di leen jégulaat baax jërë ngeen jëf di sàkku rek ngeen abonné ci chaîne bi nga xam ne si mooy DSM TV ngir ngeen mën a am suñu émission Daaju Xasida jërë ngeen jëf